dama bëgg ñu sérieux li nga xamante ne moom nga jukki bi ma yegsee dama fekk c'est comme toutes les autres conventions et accords parce que ñi doon dem dañu bàyyi ba xam ne dem sës na ñuy door a yéwén maye ba maye lu ñu moomul signé ba signé luy lor Sénégal bokkoon na ci baal presse dette fiscale mosuma ci d'accord ci bi may campagne électorale laa wax ne d'accorduma ci buñ ko defee su Wade d'accorduma ci woon buñ ko defee première fois su Macky d'accorduma ci woon bi ma ñëwee fekk ko fi soreegul maa ko taxawal parce que d'accorduma ci man d'accorduma mu am secteur boo xam ne à force ñu koy baal ay impôts mu jàpp ne que moom dafa war a persister dans la fraude fiscale te ñu ànd ceeg yërmande ju bari soxna Maymuna ku jël fay ay salaire tënk téye impôt ci salarié wala nga jël de la TVA muy li nguur gi moom yow xëy na salarié bii ñëw ci sa entreprise mu ngi jël taxi wala mu jël car rapide yow bu mu la fa fekkee ngay DG wala nga nekk beneen DG wala responsable yaa ngi dawal sa oto bu baax am nga kër amul kër nga téye salaire dara ci salaire am ne lii dama koy jox nguur gi téye ko loolu ça ne s'appelle ni moins ni plus que détournement de deniers publics. Code général des impôts su ma juumul parce que gëj naa xool fiscalité article 686 687 ne loolu ku ko def directeur général des impôts et de domaine dafa war a porter plainte te bu ñu la porter plainte le mandat de dépôt est obligatoire ñun waxuñu kenn mu porter plainte ba tey mais ñooñu ñu porté wul plainte pourtant qui sont en infraction ñu xam ko ñoom ñu xam ko ñoo jóg ne ils portent le combat jàpp ne parce qu'ils ont le micro qu'ils peuvent me mettre la pression man kenn mënuma def benn pression parce que fi ma toog nii sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin c'est un immense honneur et un immense privilège j'ai juste envie de servir le temps bi ma yàlla natal fii waaye bu weesoo loolu gëma dema ci yàlla ci ni mu ko téyee ba tax ma war a def la naka sudul noonu wala sama sago di ci rëcc ci leneen c'est ni vis-à-vis de la presse ni vis-à-vis de l'opposition ni vis-à-vis de quelconque groupe social que ce soit bu presse bi amee problème tamit am na lu doon am amatul c'est pas dirigé que contre la presse dama jàpp ne que mooy li ma doon wax sànq ci sama wax les questions des corporatistes doivent d'abord trouver solution au niveau des ministères mais au nom de quoi problème am na ci presse mi nañ dem ci présidence de la République régler ji ko fa parce que yàgg nañ ko fa régler ñu leen di bale ay milliards et milliards il y a des gens dans la corporation yoo xamante ne seen arriéré de paiement fiscal c'est ay milliards la ñu ne nañu dem ci président bu ñu demee et cetera bu ngeen ñëwoon ci man tamit dama leen di wax ne loi mayu mooma baale impôt da ngeen di ñibbiwaat par contre bu ngeen demee ci seen ministère waxtaan ak ñoom dem ci ministère des finances waxtaan ak ñoom bu amee blocage le niveau primatorial mën na nekk un niveau d'arbitrage sama niveau mën na nekk un niveau d'arbitrage même au niveau conseil des ministres bi ma wax ne nañ ministre waxtaan ñu recevoir leen c'était pas lié à une pression quelconque. C'est le sens des responsabilités par rapport aux emplois et aux entreprises qu'il faut sauver. Kese. Mais c'est pas par rapport à une pression qui a été mise sur moi. Amul. Ceci étant dit, ni nga waxee ne privé bi dafa am problème ba joxeetuñu publicité mais ñun noonu lañu amee problème bu ñu ñëwee dañu ne il faut qu'on rationalise c'est pas que les publicités lan moo doon xew ñëpp gis nañ convention yi nga xamante ne jot na génn ci biir presse bi ñan lañ ko doon jox demoon sax ci ñu mu war a dem ci ay saagakat la doon dem ñëpp ñoo xamante ne ils étaient patentés pour wax lu bon ci Pastef ak président Ousmane Sonko du parti mais en fait ñooñu lañ doon jox ay convention yéen waa presse bi yéen a toog defal seen bopp seen assise ne dañoo war a assainir la presse sénégalais yi de façon générale il faut que ñu xam ñaar la presse y compris il n'y a pas de réforme sans douleur jubanti
mooy plat bi ngeen commandé mooy plat bi ngeen di gis nii plat bu weex xat la nit ñi mënuñoo bëgg changement nañu changer te képp ku ñu wax na changer nga bañ mais naka la ñuy changer si les gens ne veulent pas changer. Payons tous nos impôts, suñu responsabilité la ñi ci doon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu ñi ci dul woon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu. Maintenant quand un problème survient ce que j'ai pas aimé dans l'attitude de la presse te naa la ko wax tamit mu leer tey mooy automatiquement ngeen jàpp ne que vous devez court-circuiter tout le monde y compris le ministre le premier ministre dem palais toog ak président de la République régler ji ko fa jël seeni photo comme ça se faisait loolu laa bañ. beneen bi mooy vous êtes fautif parce que les redressements ont été consacrés, les procédures closes. Vous auriez dû payer et il y avait ce que la loi dit mooy contrainte ji lañ leen di teg ak li nga xamante ne bëgguñu fa woon dem ba foofu par responsabilité et mansuétude. am na loo xamante ne nag bu amee yéen a am dëgg d'abord balaa may wax ci loolu je reviens sur les publicités bu ñu gisee ne que ay DG fi nekkoon di signer comme bon leur semble ay contrat de publicité selon que presse bi def leen di xalamal ou pas wala mu leen di saagal seen adversaire dañu wax ne l'argent des entreprises publiques mënul servir à donner des contrats de publicité pour la promotion des directeurs généraux et pour des guerres par procuration. Ñu ne levons le pied ba mettre de l'harmonie xool entreprise buy def publicité lan la soxla est-ce que dafa war a jegeenteeg soxna Astou Dione mu yore médiam rek mu du ko xëppal ay publicité bu ko jaree bu ko jarul wala dafa war a ressortir d'une stratégie d'entreprise lucide qui répond à un objectif de communication qui a été bien pensé loolu lañ bëgg mu am. On a dit que d'abord on a changé le Big Gouv qui était un bureau d'information en bureau d'information et de communication gouvernementale mu booloog la communication de la présidence ñoom ñaar ñu am un comité exécutif pour avoir une communication de l'État. Ils se réunissent mensuellement, c'est élargi aux chargés de communication des ministères qui ont la charge aussi de décentraliser au niveau des directions de leur ministère et que le plan d'action de communication remonte ñu xool est-ce que am na une cohérence dans la parole de l'État. loolu àndut ak ñu bàyyi DG bu nekk muy def ay contrat gi ñu ko neex y compris ñi nga xamante ne c'est pas les destinataires parce que créé wuñu benn emploi amuñu benn charge lii la ñuy régler te bu sottee di ngeen ci gis seen bopp. mu des nag beneen affaire am na kenn ku ma bind récemment ne ma dafa presté fayuñu ko. J'ai écrit au concerné via le directeur de cabinet pour lui dire ñii nañu vérifier ndax prestation yi ça a été fait dans le cadre d'un contrat conclu ñu ngi koy saytu li ma ci teg mooy bu fekkee ne da ngeen ko amel parce que presté na ba pare fay leen ko parce que tamit mënuñoo amel les entreprises publiques de l'argent à des groupes de presse mënuñu leen forcer ñu naan dañuy am ay contrat par force de parce que ñoom ñoo xool seen objectif de communication tant que c'est aligné à la communication de l'État et du gouvernement on est ça va mais lu ñu bëggul mooy ñu defloo nit liggéey lu ñu fekke ak lu ñu fekkewul parce que ce dont les entreprises là héritent comme dette c'est leur dette bu dee entreprise de presse yi dañoo def prestation avant ñoom prestation yi ñu facturer ko ñoom mënuñu contester la facturation dañoo war a fay te bu boobaa dinañ fay yóbbante nañu la def la porte-parole xam naa doy nga sa porte-parole waaye waxal ñi la yóbbante képp koo xam ne def na prestation mu dem ci ki mu prestel ne ko fay ma mu bañ ko fay na fexe ba ma jot ci contrat bu ñu bokk bu leen boole la preuve que la prestation a été faite montant bi ñu ko amel bu boobaa dinaa wax entreprise boobu kii ngeen amel fay leen ko xaalisam parce que loolu tamit mooy yoon. Maintenant la presse je ne dis pas que di ngeen d'accord ci lépp luy ministre bi di def wala mu koy wax mais accordez-nous le bénéfice du doute qu'on est de bonne foi vis-à-vis de la presse d'accord ñu ak yéen ci yu bari
d'accord nañu yéen ak ci lu bëri mais niñ ko war a muñalantee ci biir langue politique bi noonu lañ koy muñalante ak yeneen secteurs yëpp. J'ai dit que les divergences c'est des diversités et les diversités c'est des richesses loolu laa gëm. bu ñu nekkee ci opposition la presse nous donnait la parole lu ñu doon wax daawul woon neex ñi fi nekk di ngeen jox ay nit parole tamit ils ont la responsabilité de leur parole. mën nañu wax dara duñu neex mën nañu wax dara ñu neex ñu mën nañu wax dara sax mu bañ ñoo neex waaye doon njëriñ ci réew mi bu boobaa dañ koy jël. Donc vous devez être aidés et nous sommes dans les meilleures dispositions comme pour tous les secteurs à vous aider mais du nekk ci pression ak parce que vous tenez le micro loolu kese mooy suñu aujourd'hui divergence boo xamante ne mën nañu ko am muy une divergence majeure. Le ministre je le connais personnellement comme je connais les autres ministres du gouvernement. C'est des gens qui sont extrêmement engagés à servir et à servir tout le monde. Ils sont de très bonne foi. Et je crois savoir qu'il est même dans la logique d'augmenter l'aide à la presse, étant entendu que le dernier exercice bu ñu def par rapport à la reconnaissance des entreprises de presse, c'est un exercice qui restreint la base des bénéficiaires. Bu base bénéficiaire bi wàññeeku montant bi augmenté mais li ngeen nar a jot ci aide de la presse dina gën a bari pourvu que cela se fasse dans la transparence et pas sur la tête du client selon que le média est favorable ou défavorable. C'est pas le sujet. Am na ci lu mu liggéey. J'ai pas encore vu le document définitif ressortant des dernières de la dernière situation mais ma conviction mooy li ngeen doon jot ci aide de la presse dina yokk. li ma leen mën a promettre tamit mooy ñi leen ameel seen xaalis qui soit une créance qui n'est pas contestable dinañ leen ko fay et dans les meilleurs délais. Maintenant li ci des nag mooy faciliter le dialogue avec votre tutelle parce que c'est votre tutelle. Et je sais qu'il a de grandes ambitions pour la presse parce qu'il porte de grandes ambitions pour ce pays. Des fois nag préjugé dina yàq lu bari ci waxtaan gi war ci diggante nguur gi ak ay segments yu bari mais donnez-nous le bénéfice du doute ci yenn yi parce que yenn yi tamit dafay gaaw a braquer nit ci à juste titre. Effort boobu rek la ñu leen di laaj. Maintenant ni ñuy jàppale yeneen secteurs yi la ñu leen di jàppale. J'aurais bien pu vous recevoir hein? Mais ci conditions yi ñu doon demander audience bi ak exigence d'automaticité bu mu bëggoon loolu laa nangul woon. Maintenant que si cela se comprend mën naa toog ak yéen ñëpp déglu leen waxtaan ak yéen ci mais du romb dégg bii tamit nga xamante ni jàpp naa ko de. Après dinaa xam xëy na lu ma xamul lu ngeen mënut a wax ci biti boobaa on apprendra acte dans la mesure où les arguments présentés sont pertinents. waaye ñi fi nekk presque ak ñeneen favorable ak défavorable yëpp yéen jàmm kese lañu leen yéene parce que ay sénégalais ngeen te après tout le gouvernement gouverne pour tous les Sénégalais et le président de tous les Sénégalais amuñu ci xaaj ak seen. Très bien. Le collège du Sénat. Merci beaucoup.